nenañu ku sam saw làmmiñ te yàlla tax faaw rek booy faatu yàlla baaxe la nga tudd baati seere yi la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nenañu it baat bu nit wax bu ko amal njariñ bu ëllëgee ci bis penc dañu ko taxawal laaj ko ne ko waaw lu tax nga waxan baat sàngam ndax laata nga koy wax seetlu nga ba xam lu lay amal njariñ la wala déet ndax bi nga ko waxee ba noppi dala jariñ am dala lor waaw ndax soo ko waxutoon dalay wàññi dara ñu ne ko it lu teexoon rek nga noppi bañ koo wax ndax noppi moo ëpp mucc ne ko it lu teewoon nga far wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar daldi am tuyaabay baat yooyu mu ne lu waay def boppam lu ngeen def ci lu baax rek seen bopp ngeen ko dencal bu ngeen dikkee fekk yàlla dencal leen fay ga ba noppi nag fulal leen ko ba mu gën a rëy gën a bari loolu ma nga ca suuratul muzammil laaya ba tolloo li mu 20 lu ñuy fab seen alal def ko ci yoonu yàlla te yàlla tax yàlla xam na ko te ma nga leen dencal fay ga bu ngeen diggee fekk ko fa loolu ma nga ca suuratul baqara laaya ba tombeek 200 ak juróom-ñaar fukk ak ñett